Cheikh Darou Assane bam nee bëri jub ba ni mu defee mag lu mu def mu dégg jub moom Cheikh Assane Ndiaye Cheikh Darou Assane Ndiaye giwil bu dee na way kuddul mooy te yaatu ak may mi Cheikh Assane Ndiaye Cheikh Darou Assane Ndiaye boole ñu say gaay di Cheikh Assane Ndiaye di jëng day jaay mi Cheikh Assane Ndiaye Cheikh Darou Assane Ndiaye giwil bu dee way na way kuddul mooy te yaatu ay may mi Cheikh Assane Ndiaye war ma bëgg soxna yéen ñii xam nga sëñ Darou laay waaye sot nag dafa bokk ci xeex dama bëgg ngeen ñëw jox ma àbb yi sëñ Darou Assane Ndiaye léegi looloo baax mbaa duma àggale orofal bi feneen li ma ci dara way àbb yi sëñ Tuubaa ji moo la ko jox bëgg nga defal ko ci bisam bi nee na xeeb na ko lool bu amoon àdduna ak la ci biiram dana la ko jox ndax bis bi nee na tudde woo ko ngir alal tudde woo ko ngir daraja tudde woo ko ngir leen danga ko tudde rek ngir sëriñ bi tax waaye nag ni nga def nga war a def sëtu Cheikh Darou Assane Ndiaye nga sëñ Darou mooy sa maam kii Cheikh Ibrahima Mbengue mooy maamam bu doon góor mooy toog toogaayu Cheikh Ibrahima Mbengue Cheikh Ibrahima Mbengue ne ku ko xamul seexub Cheikh Issa Diène sëñ Touba ko boole woon ak Cheikh Issa Diène mu seexal ko defal ko li mu def ci moom kon maanaam lii lu war a mën a nekk la nga jël cër bii jox ko Cheikh nag cër bi nee na xeebu ko de cër bu mu fonk la barki sëñ Touba bu mu jàpp la nee na xàmmewu ko ku ko tuddee nee na bis yoo xam ne maanaam ca Issa Demba Diop ba leen koy defee moom bis bii rek la yemale barki sëñ Touba nee na fonk la ko lool ànd ak sëñ Ardo mii nga xamee ne ñoom ñaar benn lan di jàppale sëñ Cheikh di nit ku baax noo ngi koy ñaanal bu baax a baax suñ borom dafa ko jàmm waaye nee na lii moo la ko jox àddee sëñ Touba ji nga defal ko ci bisub sëñ Touba bi nee na xolam sedd na guy nee na lii mu la jox xeeb na ko lool wax dëgg yàlla bu amoon leneen loo xamee ne moom la ciy kii dana ko ci dolli kon sëñ Cheikh dama lay jox rek nga sànni kàddu rek bu ko defee ñu kii bismillah Sëriñ Saaliw gën ci réew gën ci man Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw gën ci man Baay Saal yaa Rabbana ay borom jamono Sëriñ Saaliw gën ci réew gën ci man Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw gën ci man Baay Saal xayrul anbiyaa sunu yonent Mustafa jaraay amara ñaane lañu ko tuddee Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw gën ci man Baay Saal sëriñ bu mat sëriñ lay mel ni Seex sëriñ bu mat sëriñ lay mel ni Seex sëriñ bu mat sëriñ lay mel ni Seex dalay mënal fi mënal la fee Seex Saaliw Sëriñ Saaliw gën ci man Seex Mustafa yaa neexanal dal nga xel wa mën nga ruuy fi àgguloon jëbal sa baay Seex Mustafa yaa neexanal dal nga xel
ومن قالوا يفياكلون جبل سباي ومن كمبي بات لفين تكل فرون قولب جيجن يالم دي جوخي چناي شيخ مسلا كلا nga dab kula fay nga fay rek doonu fay mboolem jirim yeeg baay yaay seen baay yaa xam teraay ngay waa Kajoor ak waa Bawal yaa yor sangu buuri fi daa dem Lambaay woman nga naar woman wara kenn leeratul yaay tiitaru baa doole ñi fi sant Njaay yaa musawaanu mul darafa yawmal xiyaamati ni ñu yaakaar ni saay ku la am di ree ku la ñàkk jooy yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën nijaay Cheikh Moustapha yaa doon ngar yow yaari wet yi nga callaloo duñu nit waay ngay Moustapha ma ñu tànni kokki di ko beleaat ba ca bala ay sa samaami baay ngay Moustapha mayu tànne kokki di ko beleaat ba ca bala cokkel sene jaay sey waame taw na fi penku wal fi sow bi ko may mu sarse bitig buraw bi tugub sukkaay du keppi xool ngir kër say wuloo ngeppi na say kaddu wecci na bombu boo ca yëri mi daay aya xulul bayaat garab ko loo ko kiit munam saay wa ataala umraka fi samaanika rabbana yaa tax muridi di siyaare kay joxe daay wakkan wa daan way Cheikh Moustapha bab say ko fal maa ko yoyal mene Moustapha da moo di baay Moussa Khadimul Moustapha moo deeti way mile Moustapha ku ko fiilul mooy saay saay sigil bakk maam soxna Faat Jaxate def li ni ñu màggal Sëriñ Saaliw borom Jannatul Mahwa ci saayir sa lay tàmbale baatinam ba ngeen xam maqaamaam Sëriñ Saaliw maqaamaam ki Muusa wa kër la bu laay moom la buur yàlla jagle Sëriñ Saaliw maqaamam Daawuda ci baatam bu neex moom la buur yàlla jagleel Sëriñ Saaliw bu yombal fi amee ca biir penc ba la ñuy xam jaraatu bàyyi Sëriñ Seex Saaliw xasaayid ga Seex Bamba daal ik fi nii te lay lim turam mooy Sëriñ Saaliw xasaayid ga Seex Bamba daal ik fi nii te lay lim turam mooy Sëriñ Saaliw yaay xutbuna yaay xawsuna yaay imaamu yaay Mustafa alaykum wasalaamu ayaay maadul atriyaadiyaamu la zaada fi zaadika diyaamu Sëriñ Saaliw yaa ñu jaral nuyoo di fondiraan laa lana yaati bikal maraam Sëriñ Saaliw yaay suñu ndey di bàyyi di mag di maam bàyyi Sëriñ Seex Saaliw yaay suñu ndey di bàyyi di mag di maam yaa di sëriñ yaa dundu mbër madam ubul masaakiin ka saalay taamu tuntul faqiir yow la réew mi taamu wahab lana nuurun ala nuurayna wali xarsa da tuddaarayna maa ngi jégalu
asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di ko sàkku si yéen di tuubal kaddu yi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati ci sunu kanami kilifa yi ñi nekk ci biir tant bi ñëpp sunuy kilifa lan ñoo ngi leen di tuubal bu baax a baax kaddu yi mu mel ni kaddu yi jëme na kaw waaye murit bu mag ba maam Sidi Ibrahima Fall lam daan wax rek toog ca kaw day ayut foog ne yaa nga ca kaw mooy li ayu waaye kon ñoo ngi jégguluwaat bu baax mboolem yi nga xam ne nuru na ku toog ca kaw te mu suufe lool fas yéene ñoo doon lenn lu du taalibe Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal tey di yàlla nañu liggéeyal loo bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa nag metti na lool waaye mu liggéey loolu mooy li gën a jafe kon yàlla nañu sëriñ bi liggéey loo barkib Seexul Xaddim di siyaar sunu kilifa bopp sëñ Mbàkke Turo moom sunu mag la di sunu lépp barakallahu di siyaar baax sëñ Mbàkke Ñaŋ moom it di sunu mag di sunu lépp moom it buñ bëggee dugg ci ab lim day xaw a jël temps waaye di baral ab cant akum nuyoo sëñ Moustapha mii nga xam ni moo woote bis bi ngir Sëñ Tuubaa woote ngir Sëñ Tuubaa nag mboolem koo xam ne da ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa am nga ca wàll la ma ko waxoon rek laay dellu di waxaat bun ñu ci waxul woon lenn ngeen ci lan ca war a taxawee ak nan ca war a def rek la ñuy def ndaxte ñi bokk teen ñooy laxasoo ay goj te dañoo bokk Sëñ Tuubaa lépp li mi neex li mi baax Sëñ Tuubaa la suñuy maam lépp dañu koo jaayoon jënde ko taalibe bëgguñu woon moom dara li dalee ci maam Sidi Ibrahima Fall ba ci mag ñi ko topp ñépp foo leen ne dara ngeen rek dan naan leen ñoom dun dara kii dara mooy Sëñ Tuubaa kon yàlla nañu def ñuy dara ñun di siyaare sama mbokkum bopp mii nga xam ni moom laa àndal muy Sëñ Ardo Thiaw bàyyiwu ma wéet benn yoon li jamono ji xat dani ma fawu ñu dem ndaxte ci wayaas li jóge wu sori lool ñu jaaroon ci safar goo xam ni ca gox bee ñu nekk di jaxaay de ñu du ko teewee ñoom it ñu jaar fa daani ko nan jëm si fii ndaxte ñee ñoo ñu nekkal fële ñun ñu nekkal leen fii rek fas yéene doon taalibe rek sama gaay yi nga xam ni ba dara doonul woon dara ñooy ànd ba léegi ca lii nuru naan dara la ca du dara lu dul Sëñ Tuubaa kese ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara muy sëñ Jiili Abdul Xaadir mi Cheikh Mourtada Lu sëñ Baara ñoom ñuy samay waayi bopp ñun génération bi ñun ñoo ko bokk waaw ñii moom suñuy kilifa lan waaw ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen jaajëfal di jéggu lu baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nan ko ñoo ngi leen koy jéggu lu baax daa mënta ñàkk rek waaye bu nu soñoon du nu fi yëkkati sax kàddu yàlla xam na ko ndaxte bëgguñu cee xam dara bëgguñu cee nuru dara lu dul taalibe bi Sëñ Tuubaa kese moom dong moo ñu ñor ci loolu lañu fas yéene doxe ci yàlla ñu sëriñ bi nangul sunu taalibe ca dëbbuñu kàttan gun ko liggéeyale yàlla nanu àgg ci bis ba ak jàmm barke Seexul Xaddim di nuyu sunu wayjur wi di ko beralum nuyoo mi fi nekkal sëñ Daaru Asan sëñ Daaru Asan kët léppam day Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa defal ko lépp ndaxte neewoon na la ko góor yàlla di jiitoo coobere suñ borom lay doon moom la Sëñ Tuubaa waxoon kon mook Cheikh Ibrahima Mbeng ñoo bokk laxasaayu ci wanag wi Sëñ Tuubaa
defar leen lim leen defal yëpp moo ak Cheikh Mouhamadou Lamine Ndiaye xewar nga xam ni foofa lan bokk ci sunu wàllu way jur wu góor sunu wàllu way jur wu jigéen di Cheikh Ibrahima Mbeng ñoo ngi ñaanal mboolem ñi nga xam ni taalibe Sëriñ Tuubaa lan rek yàlla nañu sëriñ bi defal sunu bëgg ca nu fekke ko te tal ko te man ko bi jaahi Seyxina Ahmad al Xadim wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu